asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bis bi ñu ngi ko door ci atum 2003 fii ci Parcelles Assainies ci unité 8. sabab bi nag ak cant la cant yàlla sunu borom moo nu ko digal ndax ndolleen rek lan bëgg yàlla ne la in sakartum la azidannakum. ma àndoon ak bokki taalibe yoo xam ne maay seen jëwriñ ci yoonu Serigne Touba xooloon mbindum Serigne Touba xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba mu wax ne xarajtu yawma sabti rabion safar li xidmatil muxtaari afdalil basar. sëriñ bi ñeenti fan ci weeru safar di bisub gaaw ci la génne Mbàkke Baari ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo jiitu xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii saxri safar. gaaw di ñeenti fan bu dellu see ba dellu siwaat mooy doon fukk ak juróom-ñett dib gaaw. rabion safar boobee nag bokki taalib yi nga xam ne may seen jëwriñ ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra di ci seen bunt ma ne leen woon dama bëgg bu ñëwatee ñu dajaloo sant Serigne Touba santal ko Cheikh Ibra sant Cheikh Ibra Falit santal ko Serigne Touba. dajale foofee suñuy addiye yoo xam ne des na ko mën a waajale bisub Serigne Touba bii nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. loolu moo doonoon sabab si ñu njëkk koo def ci ñeenti fan ci weeru safar ci atum 2003 loolee mi ngi daje woon ak bisub ajjuma la 4 ci weeru avril. yàlla suñu borom dogal nag tawféex mooy lépp loo xam ne da nga koo dox jëm ci sëriñ bi bu la ca gàttandoo rek dëpp na la ci kàttan. ngàttandoo bi nag mooy doon tàmbali ci juróom-benn ak juróom-ñaar yàlla suñu borom àggale ko fii mu àgg nga xam ne bokk na ci ñetti bis yi gën a rëy tey ci yoonu Serigne Touba fii ci Ndakaaru maa ngi koy sant Cheikh Ibra cant goo xam ne ci Cheikh Ibra la tàmbalee ci la yem ci moom laa ko tàmbalee ci laa ko yem ci li ma ci defal ndax Serigne Touba xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Ibra ko war a sant waaye man sama cant war te weesu Cheikh Ibra kon maa ngi sant Cheikh Ibra cant goo xam ne moom dong laa ko beral booliwuma ci kenn. bis bi kon ni ñu ko waxee benn fan si weeru mai gannaaw sabab li lan lu bees lañ mën a nemmeeku ni moom ngeen fas yéenee indi si bisu pour ren bi. li ci bees mooy bis bi mu dëppoo képp ku ne booy liggéey ba ngaa añ ba ngaa amit bis boo xam ne ca lan la jagale sa bañ. ginnaaw liggéeykat yëpp nag benn fanu mai mooy seen bisub feet yàlla suñu borom baaxee na ba Cheikh Ibra mi nga xam ne liggéey fi moom la tàmbalee fi moom la yem suñu borom dox béykati bis bi andi ko ci benn panu mai kon loolu lu bees la lu bees loo xam ne day door a am ci bis bi waaye lu bees loo xam ne it lu juddu la te fas yéenee dem ba àgg fépp ci goxi àdduna yi muy bisub Cheikh Ibra Fall. si bis ba bu ñëpp wuysee yan kaddu soññee lan fas yéenee xaar si sëñ Cheikh Khadim Fall. kaddu yi weesul kaddu yi cant waaye day kaddu yoo xam ne du lu ñuy wax jëf la ndax bu ñu xëyee di jàng alxuraan noo ngi ci kaddu yi bu ñuy durus xasiida noo ngi ci kaddu yi bu ñuy njàng kuréel mi ñoo ngi ci kaddu yi ñi nga xam ne zikrullaahi lan man di ko defee seen kurus loolu ay kaddu la ñi nga xam ne ay salaatu ala nabi la ñuy def loolu ay kaddu la te loolaa fay yenn moo fay fanaan. sëñ bi bis bi ñu tàmbali ko 2003 si Bayal tey bis bi egg si stade ëllëg fan la ñuy séentu bis bi. ñu ngi koy séenu mu dem ba daj stade yi ci Ndakaaru gépp ñu ngi koy séenu it mu dem ba fees dell Ndakaaru noo ngi koy séenu it mu dem ba wër ci àdduna bépp ni nga xamee ne bisum ñaar fukki fani koor gi noonu la wëree ndax dafa am ñetti bis yu Cheikh Ibra yoo xam ne bi ci jiitu mooy bisum ñaar fukki fani koor gi sëñ Cheikh Fall Khady Gueye doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko def fa Kaolack bis boobu mooy bis bi gën a yaatu ci bisi Cheikh Ibra yi àdduna bépp koy màggal ñoo ngi ñaan yàlla sama borom mu gën koo yaatal te gën koo saxal. bi ko ñaareel Serigne Bassirou Fall alxuraan moo koy def di ko def fa Touba moom it di ko defal Cheikh Ibra tey jii ñuy wax mooy bis bi gën a rëy ci bisi Cheikh Ibra yi ñun itam lii ñuy sàkkul Cheikh Ibra ñoo ngi ciy ñaan dimbalam ni mu dimbalee woon suñu way jur yooyee ci seen bis yooyee ba leen ci bëggoon nu am ko Cheikh Ibra may nu itam ci bis bi lañ ca bëgg ban daje ci ak tawfeexam ci barke maam Cheikh Ibra